cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek RTS bi nga xamante ne rek jamono ji manifestant yi daal dinañ koy saccagé yàqati ko ba mu yàqu mu mel ni rek jamono ji résistance bi door na fépp foo xamante ne rek ci xolu Ndakaaru la bu ñu demee nag ci diwaan bu Ndar ni koy ni ki tey ji ñii di force de défense et de sécurité yi nag dañoo mujjee rek daw ci kanamu manifestant yi ndax nag li ko waral rek mooy doole bi nga xamante ne rek ñoom manifestant yooyu daal dinañ koy àndal mu mel ni rek kii di Macky Sall nag pare nañ rek pour jàmmaarloo ak képp koo xamante ne rek ab ndawam nga ba tey foofa ca diwaan bu Saint-Louis mbir mu nu mel lañ fa daal di nemmeeku bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu wuti rek këru tasikaay xabaar bi ñu dippee Walfadjri ni ki tey ñàkk boobulee bërëb ginnaaw rek bi ñu ko tëjee ba jël seen licenciement mbir mu nu mel nag waral liggéeykat yi doon amal ab sitting ni ki tey ci aljuma ji waaye nag ay grenade lacrymogène daal lañ leen doon sànni rek ba xamuñu fan lañuy teg seen tànk waaye nag li tukkee ci boobulee mbir nag moo di ab oto blindé rek lañ fa daal di taal ca côté Walfadjri mu mel ni nag ndaw ñi xafatuñu ragalatuñu résistance dëgg rek la ñu daal di woote ba tey kii di Pape Alé Niang njiital Dakar Matin moom nag la mu daal di fësal moo di nag secrétaire général bu ONU daal di nay wax kii di Macky Sall mu daal di organiser jogante présidentielle comme ni ko constitution bi sàkkoo woon du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.